asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu tey nag ñu ngi seeti suñu kilifa ku ma gis nii mu toogee nii nga xam ne ku yàlla may la borom xam-xam la waaye Baye Fall la ñi ngi koy wax Baye Fall di gën ko xam ci Baye Fall Baye Fall Cissé Baye Fall Cissé ma ngi nuyu di la siyaar di la bàyyi nga nuyu suñu mbokk internet salaamaaleykum sama mbokku internet maa leen di ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm di leen tatagal bu baax a baax di rafetlu ñëw bi ngeen fi ñëw nii di xam ne maanaam sunu pëstéef ak sunu man-man la waaye du loo xamante ni sax day nekk leneen loo xamante ni maanaam kii bëgg laa biire jaamu yàlla rek ci as néew ci loo xamante ni maanaam xam nañ ko ci côté bu mën a doon rek côté bu ñu laajee rek am nañ réponse bu mën a tontoo. macha allah bisimilah. léegi lan moo waral Baye Fall Cissé Baye Fall ki lay wax Baye Fall lu waral tur Baye Fall. waaw Baye Fall moom maanaam dañoo judd fekk suñu papa nekk ci moto ñu nekk xale yu ndaw di ci dund ba màgg ci suñu papa génn àdduna mu di nekk ci laxasaay bi 2007 ba léegi ci leen takk laxasaay nekk ci kër suñu Fall Seck Tàqe suñu wasila moom sëñ Touba foofu lañ jot sëñ Tàqe Seck mu ngi nekk Touba Gare bu Ndaw di doomi di mooy jur sëñ Fall Seck sëñ Fall Seck jur sëñ Tàqe Seck mi nga xam ne tey moo fi nekk xalifa jamono jii nii di magi sëñ ji léegi sëñ Abdou Laat ak sëñ Abdou Xaadir sëñ Fall waaw ñoom boo xoolee ci wàllu ndey gën a bokkee ñoom ñaar ndax sëñ Tuubaa nijaayu sëñ Tàqe la maanaam sëñ Moodu la tuddoon mais sëñ Tuubaa da ka daan dénk ay mbir maanaam lu mu amoon ci xaalis moom la koy dénk léegi moo taxoon mu demoon bu tuddee ko ragal yàlla gi moo taxoon mu naan ko Taqiyu Laa waaw sëñ Tuubaa moo ko tuddee Taqiyu Laa mais sëñ Moodu la tudd sëñ Moodu bi mu tuddoon nag moo taxoon sëñ Tuubaa tuddee ko Taqiyu Laa Taqiyu Laa lañ ko tuddee waaw listixaar moom ñu ngi ci ndax bu ñuy contacter yaakaar naa ne lépp loo xam ne am nga lu lënt rek boo ñu wooyee ci suñu numéro yi dañuy jot te loo ñu laaj ci wàllu listixaar yàlla mën na ci xam-xam boo xamante ni dañ la ci wax loo xamante ni du dañ dañ la wax ba wax la loo xamante ni maanaam foo ko koon sax ci cercle ndax cercle yëpp xañ na dañuy làqatu wala dañuy lambatu waaye yaakaar naa ku ñam góor yàlla gi Baye Fall Cissé da nga xam ne dañ ko dajukaay waaw. léegi Baye Fall nga xam ne foofu wàllu këy incha allah boo ñëwee rek dinaa xool seen mbir. waaw balaa ma la ñaan damay xool seen mbir ba pare lu mu laaj ma def ko ci doog a ñaan xam nga ñaan dafa ànd ak kun te kun nag da ngay xam fu mu nekk ba pare nga doog koy mën a teg sa loxo. xaalis neex na waaye bu nekkee sa poos lay doon waaye bu xaalis neex na boo déggee xaalis neex na daa nekk sa poos waaye bu nekkul sa poos doo xam xaalis neexaayu xaalis loolu la waaye bu fekkee da ngaa bëgg waaw day dama koy may moom mais alal ji toog lay doon alal joo xamante ni maam boo ko bu ko yoree maam du tombé lu mooy alxuraan waaw bu fekkente ne bëgg na gàllaaj ji muy ba léegi dañ ci yëngu. dinaa si ñëw si gàllaaj ji parce que yow man dégg naa sa benn nombre bi ngay wax nombre boobu moom nombre boobu laa bëgg nga faram fàcceel ni ko waaw ndomba gi tactique la maam tactique na bu ñu ko waxee maam lim lamboo daa bari dem na ba ci weñ wala tur wala paaka wala jaasi wala fetal lu mu mën a doon rek yaakaar naa ne boo ko takkee lu mu la jox boo ko takkee rek maam incha allahu rabbi li nga ci bëgg na ko am. waaw ku bëgg Ibrahima ba léegi la ma waxoon rek ci ginnaaw laay waxaat maam nit boo ñëwee fi ñun balaa ñoo def say démarche ba fa jàkkaarloo yow dañuy xool say rawaan ba xam maam ñaari rawaan maam mbir mi ñett la ndox la ak suuf ak ngelaw ak biddiw loolu noonu yëpp dafa am ci yoon te boo xamul yoon noonu daanaka yu bari doo ci mën a yëngu danaa xool ba xam. nit ku nekk dañ koy xool tabian. waaw tabian damay xool tabian fu mu nekk bu fekkente ne suuf la am na lu ñu defoon rek suuf ba suuf mën ko wuyu mën ko jox li bëgg bu fekkee ngelaw la li ñuy def dañ koy def jaww ji ndax rab yi naaw bari na lu mel ni picc day naaw lu mel ni leneen day naaw loo xamante ne nii maanaam daal heure bu jógee rek day ànd ak loolu nga xamante ne moom la yor daal
waaw lu nekk rek dañ koy liggéey ci tabixa nit ki. voilà lu nekk safara. waaw di nga defar. waaw dañ koy boole safara. xam nga benn almet benn la waaye mun naa taal lu bëree bëri. mun na taal lu bëri. ndax benn almet jamono ji tey boo ko kosoon ba taal ko teg ci benn lu mel ni essence wala station wala nga def ko lu mel ni fil courant yaakaar naa ne wooyee sapeur ci la ñu dugg. te sapeur googu nag maam sapeur googu noonu ci fekkee doomu aadama ak doomu aadama ba kese lay doon maam sapeur yàlla lay doon waaye du nekk sapeur doomu aadama yi yow doomu doon du doon sapeur maam yàlla la ñëw mu ñëw fay safar waaye wala yàlla ñëw mu ñëw leen defal leneen waaye doon koo xamante ni maam yow yaay toog rek mu ñëw nii sa hasard wala mu ñëw say mbir nii rek pour la yàqal dañ lay defar ba pare daan lay ñàkk defar la loo xamante ni maam tey pour ñëw ñi nga dégg mu ne waaw sëriñ bi de defaloon na ma loo xamante ni te bëri na sax ñoo xamante ni maam mën naa jël si ay quelques tours ndax boo duggee fii mën na li grave waaw. ku la xamul ku ne tamit dégg na waaw ba tax na tamit tey bi nga xamante ni tey bëgg nañ ko tamit wàllu këyit nag day dépendre ci nga xam ne ñu ngi fii Sénégal wala ñi nga xam ne tamit benn la ñu ci diaspora léegi ñu fi ñëw ñu nekkoon soo bëggee kayit na ci diaspora bi nag may woo ba ma woowee envoyé ma sa passeport ba ma envoyé sa passeport li nga bëgg yëpp naa la ko ci defal bu fekkente ne mais kii tukki ba pare xam nga kii tukki ba pare am na passeport comme mu bëgg kayitu dëkk bi léegi foofu loo jël léegi kooku it dama koy listixaaral bu ma ko listixaaree dinaa xam man moom ba yan rawaan laa mën a jaar ba mbir mi dëppoo xam nga nit ñu weex ñi ak nit ñu xonq ñi ak nit ñuul ñi bokkuñu ay kii ay lool léegi nag bu ko defee maanaam kenn ku ci nekk rek maanaam dinaa xam yow nan lay jaaree say mbir ba sa yóotuwaay ba nga yóotu mu gën laa yomb ndaxte boo génnee lu mel ni diaspora bi am naa fa ay nit ñoo xamante ni sax wax dëgg yàlla au passage maa ngi leen di nuyuwaat di leen remercier waat bu baax ndax saa su nekk ñi ngi déggante ak ñoom man di ma laaj seen i interview di ma wax di ma jox daal seen i conseil wala di ma jox daal seen loo xamante ni maanaam wax dëgg yàlla lu ma leen defaloon lu ñu gis loo xamante ni bàyyi fàttewuñ ma benn yoon waaw kon yow bokk si nga xam ne dañ lay ñaanal rek nga def ñu dem yow da ngay ànd ak nit ki ko accompagné fu mu toll wax la nga ne ko defal lii incha allah waaw macha allah damay ànd ak nit ki ba xam na sëriñ dafa bëri façon te bokkuñ ndax am nañu koo xamante ni te muy xëy mais est ce que xam na lan la war a dajeeg bu fekkente ne nag am nañu koo xamante ni maam yàlla boole nañu boole koo xamante ni tey yooyu yëpp am na ci dañuy def li ñuy def defee li ñuy def rek yu bëree bëri dana ci mën a génn quoi loolu moo tax ndax am na ñoo xamante ni tey kenn ku ci nekk rek maam da ngaa am say mbir booy xëy surtout jamono ji léegi xamante ne nii moo toog oto yooyu noonu ay rawaan la ay rabi jinne la ay mbir la ay. waaw loolu dinaa si ñëw parce que accident yi bëri na accident yi bëri na trop lan mooy waral accident ak bu ko doon mu gis accident li muy def lan mooy waral accident. accident moom daanaka boo xoolee moto yëpp ay malaaka lañ wala ay jinne lañ kuy wàcc jinne nag da ngay am jotu jinne balaa ngaa def li nga bëgg ndax moto wala oto ku ci yéeg boo ne bisimilah maa ngi war jinne bisimilah war jinne moom daanaka da ngay yéeg wàccaat ci kàttanu yàlla ndax ku war jinne wàcc la waaye ku war jinne du la wàcc. waaye bu fekkee maanaam bu fekkente ne da nga yéeg ci aw waruwaay muy lu mën a doon da nga naan bisimilah maa ngi war jinne waaw rahmaan ni may war jinne rëy mi may war jinne loolu boo ko waxee rek maanaam ci kàttanu yàlla da nga yéeg da nga wàcc ndax li tax mooy moto kenn xamul lan la oto kenn xamul lan la da ngay daw ba mu yàgg nga gis nit def accident xamoo lu ko tax a def accident fekk ne la mu war moo ko tax a def accident loolu noonu. daa am lu mu duggee moo xam ne warut daa duggee noonu loolu. léegi lan ban ngeen déggee. waaw numéro baa ngi noonu comme ku bëgg woote rek maam su paree rek maam lépp loo waaye xam ne waaye am na ko ci loo xam ne maa war na ko laaj. te ñi gërëm it sunu wasila sëñ Mor Seck Taaxe saa su nekk ñu koy gërëm di ko ñaanal fanu gudd loolu tànn ak wér te xam ne bu ñu demee ba tool fii tey wala bañ toog fii di man li ñu mën nii grâce à sëñ Mor Seck Taaxe di ko ñaanal sëñ Fallou Seck moom it yàlla yokk ay leeram te taasuñ ci barkeem Mamadou Rasulullah maa ngi jégalu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm sadaqallahu al-aziim wa balaga rasulul karim